أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. mbokk yi kon nu ñëw ci xaajub juróom ñaareel bi ci xisatu Seydina Nuh alayhi salaam, jaar-jaari yonent yàlla Nuh. ñoo ngi yemoon ci xaajub juróom benneel bi nga xamee ne suñu borom digal na Seydina Nuh mu defar gaal gi tàbbal ci ak njabootam ci ñi ko gëm te ñu nekkoon ñu néew, tàbbal ci it mépp mbir mu jël ca ab peer tàbbalaale ca ci rab ak ndegment ak picc ak lépp rek, nga xam ne suñu borom ca la joxe ndigal ndox nag muy wàccee ci kaw di balle ci suuf. suñu borom alak lépp lu nekkoon ci suuf bam des la ne woon ca gaal ga rek, nga xam ne képp ko doon jaamu lu dul yàlla keroog suñu borom alak na la. gannaaw ga nag suñu borom ci la jox ndigal ndox ma daal di ñiis. la suñu borom dogal ci alkande daal di am, ñamu dogal ci ñoom mucc daal di mucc. fa kazzabuhu fa anjaynaahu wallazina maahu fi lfulk wa agraqna allazina kazzabu bi ayatina innahum kaanu qawman amin. fa kazzabuhu fa najjaynaahu wa man maahu fi lfulki wa jacalnaahum xalaa'ifa wa agraqna allazina kazzabu bi ayatina fanzur kayfa kaana aqibatu lmunzarin. wa nasarnaahu min alqawmi allazina kazzabu bi ayatina innahum kaanu qawma saw'in fa agraqnaahum ajmain. fa anjaynaahu wa man maahu fi lfulki almashhun thumma agraqna ba'du albaqin inna fi zalika la ayatan wa ma kana aktharuhum muminin wa inna rabbaka lahuwa al-azizu rahim. falabisa fihim alfa sanatin illa 50 ama fa axazahum at-tufan wa hum zalimun fa anjaynaahu wa ashaba as-safina wa ja'alnaha ayatan lil alamin. ak thumma aghraqna al-akharina ca suratu safat. ak walaqad taraknaha ayatan fahal min muddakir fa kayfa kana azabi wa nuzur walaqad yassarna al-qur'ana liz-zikr fahal min muddakir mimma khati'atihim ughriqu fa udkhilu nara falam yajidu lahum min dunillahi ansara wa qala nuhun rabbi la tazar ala al-ardi min al-kafirina dayyara innaka in tazarhum yudillu ibadaka wa la yalidu illa fajiran kaffara. ayat yooyu yëpp yaataloon nañu ko ca xaaj bu njëkk ba ak firima day tegtale rek fi yëf yi tàmbalee ak fi yëf yi mujj lañu def ba yàlla alak leen ak na leen yàlla alake. Abu Jaafar ibnu Jarir ak Muhammad ibnu Abi Hatim ñu leen di dàkkantele al imamaani wax nañu ci seeni téere ñoom ñaar ne jële ci à travers Moussa ibnu Yaqub az-Zam'i moom mu jële ci Faid mi nga xam ne moo doon mawla Abidillah wala Ubaydullah ibnu Abi Rafi' nee na Ibrahim doomi Abdurrahman doomi Abi Rabia nettali na ko ne sayyidatuna Aïcha mi di ummul muminina moo ko wax ne ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne falaw rahimallahu min qawmi nuuhin ahadan la rahima umma sabiyi. falaw rahimallahu min qawmi nuuhin ahada la rahima umma sabiyi. xeetu yenent yàlla Nuux bu doon kenn yàlla dana ko ca yëram kon ndeyi gone ga lay doon.
daal di indi wax ji nee na yenent bi moo ne makasa nuhun alayhi salaam fi qawmihi alfa sana wa garasa mi'ata sana ashajara wa garasa mi'ata sanatin ashajara fa azumat wa zahabat kulla mazhab thumma qata'aha thumma ja'alaha safinatan wa yamurruna alayhi wa yasqaruna minhu wa yaqulun ta'malu safinatan fil bar kayfa tajri qala sawfa ta'lamun falamma faragha wa naba'a al-ma'u wa sara fi as-sikaki khashiyat ummu as-sabiyyi alayhi wa kanat tuhibbuhu hubban shadida fa kharajat bihi ila al-jabal hatta balaghat thuluthahu falamma balaghaha al-ma'u kharajat bihi hatta istawat 'ala al-jabali falamma balagha al-ma'u raqabataha rafa'atuhu biyadayha faghariqa falaw rahimallahu minhum ahadan la rahima umma sabi. nee na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ne Nuux day sax na ci aw nitam junni at, xëy na junni at yu manqué juróom fukk la jubla wax, daal di fay jëmbat ab garab goo xam ne jëmbat ga ma nga diire junni téeméeri at bokk, mu màgg ba doy ba dem ba tollu ab dayoo moom garab googe. gannaaw ga Nuux daal di dagg garab ga def ko ak gaal. nitam ñi nga xam ne ñoo ko weddi nag di ko romb di ko yëjju ak di ko ñaawal naan ko yow da ngay defar gaal ci foo xam ne am ndox jegewu la, géej jegewu la, dex jegewu la, ci jéeri ji foo koy dawal. bu ko defee Nuux danaan leen sawfa ta'lamuuna, loolu bu jotee da ngeen ko xam, xal seen ngeen koo xam, bu waxtu woo jotee rek da ngeen ko xam. ba gaal ga noppee suñu borom wàccee ndox ci kaw, ballum ndox ci kaw, wala dottim ndox ci kaw, ballum ndox ci suuf, ba gaal ga commencé dox ci yoonam. am ndaw soo xam ne dafa amoon ab doomam jum bëggoon lool, daal di tiit te bokkutoon sax ci ñi gëm yàlla, tiit ngir goneem gam yoroon te bëggoon ko lool. mu daal di fab doom ja daal di daw song doj ya, di xool doj wu gën a kawe woo xam ne dana fa taxaw ba ndox mi lu mu yéeg du ko dab. ndox mi di yéeg ba doj wa mu nekk boo ko xaajoon ñett nga ne ndox ma jot na benn xaaj ba. ndox mi di yéeg ba mëdd doj wi, bi mu ndox mi di mëdd ba agsi ci moom, ba nga xam ne ndox mi agsi na ba ci doxam moom ndaw si, mu daal di jël liir bi yëkkati ko ca kaw nag ngir ndox mi bañ a àgg ca moom, waaye dafa lab, liir ba lab. Yonent bi ne bu yàlla doon yërëm keneen doom jooju lay yërëm, waaye ndéem yërëmul doom joojee du yërëm kenn. xadis boobu nag am nañu ca wax ne xarib la, waaye bari nañu ko nettali ci ay waromi xam-xami xadis. nettalees na tamit jëlee ci Kaabul Axbaar ak Mujaahid lu nuroo xisa bi, waaye daal xadis la boo xam ne bu siiw la. ba tey li ñu jublu ci ne yàlla suñu borom desalul kenn ci kaw suuf, rabbi la tazar alal ardi minal kaafiriina dayyaara. Ibnu Kasir a ngi wax ne lu tax kon am ci ñenn ci mufassiruun yi di wax naan ku ñuy wax Uuj ibnu Unq, am na ñu naan Uuj ibnu Anaq, am na ci mufassiruun yi. Ibnu Kasir ay wax nee na am na ci mufassiruun yi lu tax kon ñuy wax ne bu fekkee ne yàlla dafa alagoon ñëpp, lan moo tax lenn ci mufassirun yi di wax ne kii ñu wax Uuj ibnu Inaq wala Uuj ibnu Unq daf doon dund ca jamono yi yaa nga xam ne moo jiitu yenent yàlla Nuux ñëw na ba dem, moom mi des fi du dund ba jamono teg yenent yàlla Muusa.
ñuy wax ba tey ne moom moomu ab aji féttéerlu la woon, ku bew la woon, ku dëgër bopp la woon, ku nekkoon ci caaxaan nekkutoon ci gennu njub. ndeyam ji ko jur mooy Unq bi nga xam ne doom la ci Aadama te juree ko ci sëy bu daganut. lii dafa am ci ñenn ci mufassir yu ñu ko wax. Ibnu Kasir nekk di ko nettali, tees bi lay indi nii ba noppi. ba tey ñuy wax ne Ibnu Anaq moomu daf daan cim njoolaayam daf daan jël loxoom roof ci géej gi, jàpp jën yëkkati jant bi lakkal ko mu daal di lekk. ñu wax ne bi yonent yàlla Nuux ñëwee gaalam googu, bi mu gisee gaal gi ak ndox mi, bi mu gisee gaal gi tuuti gim tuuti fi moom dane Nuux waaw sa kook si lu mu nga xam ne gaal gi la xeeb ba koy wax as kook, ab defukaay bu ndaw daal, di leen yéju di leen ñaawal. ñuy wax ba tey ne guddaayam tolloon na ci 3,000 ziraa ci guddaay. ziraa mooy guddaayu loxo. tolloon na ci 3,000 ziraa ak 300 ak fanweer ak ñett ak xaaj. Ibnu Kasir nag nee na wax jooju yëpp ay waxi mbóorante la yoo xam ne bu du toon ak ay boromi xam-xam yu dem bay def bind tafsir ñoo koy rotal, du taxaw ci di ko weddi ngir suufe gu wax jooju suufe. waaye ndéem ay mufassirun dañ koy jël di ko dugal ci seeni téere, mënu cee ñàkk taxaw moom it ba weddi ko. léegi nag muy indi li muy weddee loolu, mu daal ne ana naka la nit di nangoo ne yàlla alag na doomi Nuux ngir weddi gam ko weddi. jamono jooje muy alag doomi Nuux am na ko ñuy wax Ibnu Anaq, yàlla di alake bàyyi ko fa, bàyyi fi alag doomi yeneen te bàyyi fi koo xam ne baayam du yeneen te ndeyam du woon ko kuñ mën a wax lu baax, ndax ci sëy bu dagan lañ wax ne ci la juddoowul. loolu naka la ko xel mën nangoo yàlla bàyyi fi ku ko weddi dem alag doomi bi yenentam? naka la yàlla di alakee ñëpp ba alag gone, nday jël doomam dem ba caw kaw doj yëkkati ngir bëgg a mucc, yàlla alag ko te bàyyi fa koo xam ne ma nga ko doon mooy doonoon ab saay-saay, doonoon ab kàccoor. loolu naka la ko xel mën nangoo? daal di wax ne li nga xam ne nag moom lañ mën a wax te mu tege ci texte mooy summa aghraqna al axirin ak rabbi la tazar ala al ardi min al kafirina dayyaara. ak guddaay bi loolu ñu ci wax ni mu koy weddee moom it nee na xadis bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne inna allaha xalaqa aadama wa tuuluhu 60 ziraan thumma lam yazalil xalqu yanqusu xatta al aan. mu ne yàlla ba muy sàkk bindee fi juróom-benni ziraa lañu tolloon. ziraa mooy guddaayub loxo. juróom-benni ziraa ci lañu tolloon ci jim njoolaay. waaye nag gannaaw ga xeet wu ñëw gën a gàtt, xeet wu ñëw gën a gàtt, xeet wu ñëw gën a gàtt. Ibnu Kasir daane lii kat ki ko wax mooy ki nga xam ne aju dëgg la joo xam ne lu mu wax des koy dëggal, te yàlla musal na ko ba du wax lu dul lu wér, ndax du wax ci mboorente, du wax ci caaxaan. wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. kon loolu la muy tegte mooy bindee fi dañun ci di wàññeeku. génération bu dem ñooy gën a njool ba cay topp, noonu rek la yëf yi demee ba yomal xiyaam. kon naka lañ mën a waxee ne kii nga xam ne mooy Ibnu Anaq moomu njoolaayam boobu moom la garde ba keroog Seydina Muusa di ñëw, ak googu gudd fan te ma doon kàccoor, yàlla may ko googu gudd fan. mu daal di ne kon naka la ñuy bàyyee waxi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak alxuraan dem di topp ci wax yoo xam ne ay ahlul kitaab bi ñoo ko wax, nga xam ne téere yooyee dara garde tu ca authenticité am, soppi nañ ca, tawil ko, dindi ca, dugal ca, yokk ca, wàññi ca ba mu dëppook seen bakkan. naka la ñu mën a jëlee wax yooyu
di ko dugal ci téere tafsir yu ñuy firi alquran te bàyyi fi waxi suñu borom subhanahu wa taala bàyyi fi wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ibnu Kasir daal di cee teg ne lii day duma sikki sàkk ci ne zanaadiqa yeeg kàccoor yi nga xam ne ay noonu lislaam lañu di noonu yonent bi di noonu yonent yëpp ñoo ko tabbal ci seeni xel ñoo ko tabbal ci seeni téere ba gëmloo leen ko ñu bind ko ñoom te yeguñu ne waxi mbóorante la waxi caaxaan la. gannaaw ga mu tudd diggante yonent yàlla Nuux ak boroomam ci mbirum doomam jooju ndax Nuux gannaaw ba lab ma amee dafa laaj boroomam ngir sàkkoo xam rek ak ngir sàkkoo découvrir lu mu xamutoon ne ko yow saa borom kat yaa ma digoon ne ma danga ma musal maak sama ñoñ te am na ci sama ñoñ koo xam ne kat wax dëgg labal nga ko. suñu borom tontu ko nag ne ko kooku yaa ngi wax ci saw ñoñ waaye kooku bokkul ci saw ñoñ ñi ma ne la woon danaa leen wattu illa man sabaqa alayhi alqawlu laa la wax ba mu des ñi nga xam ne sama kàddu jiitu na ma ci ñoom mooy ñi nga xam ne daal moom ala kulli xaalin gëmuñu ma te ay nit ñu texee di lañ ci sa doom da caa bokk. ma dogal loon ne kat dana bokk ca ña nga xam ne dañuy lab moom it mu jëf tibqan li haazal qadar dogal yooya ko yóbbu ci gannaaw ak fàggu boppam mu dem ànd ak yéefar ya daal di lab ànd ak yéefar ya gannaaw ko suñu borom ne ko nag xiila yaa Nuuh ihbit bi salaamin minna wa barakatin alayk wa ala umamin mimman maak wa umamun sanumatti'uhum thumma yamassuhum minna azabun alim. bi nga xamee ne ndox mi dem na ba ngiis ci suuf ba nit mën cee dox suñu borom daal di digal Seydina Nuuh gannaaw ba mu teeralee gaal ga ca doj woowee montagne woowee ñuy wax juudiyu am ñu naan doj la montagne la woo xam ne mu ngi ci suufu jazira al arabiya bi bu siiw donte ay wute yu bare bare am na ci suñu borom ne ko yow Nuux kat ay ca dalal ak jàmm wàccal ak jàmm te ànd ak barke ak sa xeet wi nga àndal ak ñiy juddu ca gannaaw ga ndax gannaaw gi kat ñu baax dong ñooy juddu wa ja'alna zurriyatahu humul baqin juddoo jaaree ci jabootuk Seydina Nuux ne ko fi mu ne kat ñi nga xam ne ñëpp ñoo ngi jógee ci sa càll la ñëpp say set la ñuy doon moo tax ñu koy wax abul bashari saani ñetti doomam yooyu saam la ak xaam ak yaafus yaam wax nañu leen moom lañ wax kanaan mooy ka nga xam ne moo faatu ca lab ma selon leen ci li ëpp ci waram xam-xam yi la ñu wax. imaam Ahmad wax ne ku ñu wax Abdul Wahab nettali na jëlee ci Saïd mu jëlee ci Xataada mu jëlee ci Xasan mu jëlee ci Samura mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne saamun abul arabi wa xaamun abul xabashi wa yaafusu abul rumi mu ne doomi Seydina Nuux ji ñuy wax saam mooy bàyyi arab yëpp doomi Seydina Nuux ji ñuy wax xaam mooy bàyyi Éthiopie yëpp nit ñu ñuul ñi te ñu bari fa lañ cosaano yaafus nag ne ko mooy bàyyi Rome yi Abu Omar ibnu Abdul Bari wax ne jëlee nañu ci ki ñu wax Imran ibnu Husayn mu ne jëlee nañu ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu wax ne mu wax lu mel nii gannaaw ga nag moom moo wax ne la ñu namm ci
ruumi buñ ko waxee mooy yoonaan yi mooy grec yi nga xam ne ñoo ngi cosaanoo ci ki ñu wax Roomi ibnu Liisi di doomi yoonaan moomu di doomi yaafus di doomi Nuux alayhi salaam. ba tey ñu wax ne ñetti doomi Nuux yooyu ci confirmation rek Saam yaafus ak Xam ñoom ñett ñooñu nag ku ci nekk am nga ñetti doom wala ku ci nekk ci ñoom am na aw askan wu génne ci yow. wala ku ci nekk ci ñoom am nga ñett ñu génne ci yow. Saam ñu ne arab yi ak perse yi ak rome yi ñoo jugee ci moom. yaafus turki ak saxaaliba yi ak yaajuuja ak maajuuja ñoo jugee ci moom. Xam copte yi ak nit ñu ñuul ñi ak berber yi ñoo jugee ci moom. loolu ku ñu wax Ismaïl ibnu Ayyash mu jëlee ci Yaxya ibnu Saïd mu jëlee ci Saïd ibnu Musayyab mu ne moo wax loolu. Ibnu Kasir daan ne man day maa wax ne Xaafiz Abu Bakar al-Barraz wax na ci musnadam ba ne Ibrahim ibnu Hani ak Ahmad ibnu Husayn ibnu Abbad Abul Abbas ñoom ñaar nee nañu ku ñu wax Muhammad ibnu Yazid ibnu Sinan ar-Ruhawi nettali na leen ne baayam moo ko wax ne baayam moo nettali ne jëlee ci Yaxya ibnu Saïd mu jëlee ci Saïd ibnu Musayyib mu jëlee ci Abu Hurayrata mu wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na wulida li nuuxin saamun wa xaamun wa yaafus fa wulida li saamin al arabu wa farisu wa ruumu wal xayru fihim wa wulida li yaafusa yajuuj wa majuuj wa turk wa saqaliba wala xayra fihim wa wulida li xaamin al qibtu wal barbaru wa sudan. mu ne Yonent bi wax ne Nuux yàlla mayoon na ko Saam ak Xaam ak Yaafus muy ñetti doom. Saam moomu ci njabootam ci moom la yàlla génnee arab yi ak perse yi ak rome yi daal ne ñooñu ak baax a ngi ci ñoom ana am na ci ñoom ñu baax xëy na yiw a ngi ci ñoom daal. bu dee Yaafus nag yéen Yaajuuj ak Maajuuj ci moom lañ génnee turki yi ci moom lañ génnee saxaalibe ci moom lañ génnee nee na daal di wax ne ñooñu nag aw yiw newut ci ñoom. loolu it tekkiwut ak matale ndax saxaalibe yi amoon nay jullit. turki yi dawlatul islam fi Turkiya xiyaamatu Usmaan ibnu Ortogol kenn du ko fàtte ci histoire ak li ñu defal islam ci histoire kenn du ko fàtte. saxaalibe yi it bi ñuy nekk Andalus jawharu saqla bi ay maasir yu bare bari def nañ ko ci l'islam ci état islamique bi nekkoon Andalus te Abdurahmaan ad-Daxil taxawaloon ko ci gannaaw ay satam ak yooyu. kon loolu xëy na jubluwu ca temps mi matale nag xeet lañ woo xam ne kenn ko baax newu ca ndem wer na ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ko daal ne Xam moom copte yi ci moom la ñu jógee berber yi ci moom la ñu jógee Sudan mooy nit ñu ñuul ñi ci moom la ñu jógee. nee na gannaaw ga nag ba mu ko nettalee ba noppi daa wax ne xadis bii moom gisuñu ci genn anam guñ ko mën a nettalee mu nekk marfu ci lu dul wet gii rek ndax Muhammad ibnu Yazid ibnu Sinan moo ko wéetee jëlee ko ci baayam te mbooloom borom xam-xam nettali nañu ko te nangu nañ nettali nañu ci moom te nangu nañu ay xadisam kudul moom it nettali na ko jëlee ko ci Yaxya ibnu Saïd waaye booba mursal la fa woon waaye andiwut isnaadalu ko ndax daf koo delloo rek ci waxi Saïd
Ibnu Kasir daal ne lii nga xam ne nag Abu Omar moom la nettali lii mooy li nga xam ne Abu Omar moom la nettali jëlee ko ci Saïd nii lees ko nettalee it jëlee ko ci Wahb ibnu Munabbih lu demee noonu wallahu aalam. ba tey ñu wax ne Nuux ba tey ci borom xam-xam yi rek wax ne Nuux ñetti doom yi bi mu leen di am fekk na mbirum gaal gi jàll ba gaal ga teer waaye laata gaal gi moom Kanaan rek mooy yaam moomu Kanaan moomu dong la amoon ci doom te daa lab doomam ji ñu wax Abirit laata tuufaan ma ca la gaañu woon waaye li wér mooy ñetti doomam yu yëpp ña nga woon ak moom ca gaal ga ñoom ak seeni soxna ak seen ndey ba tey am na ñuy wax ne nag soxnaam soosu laboon du woon soxna si nga xam ne moo jur doom yooyu ba tey am na ñu wax loolu it Ibnu Kasir nee na wa huwa nasu tawraat loolu mooy texte tawraat naw tawraat noonu la ko nettali ba tey mu ne nettali nañ ne Xaam bi mu nekkee ci gaal gi dafa jote ak soxnaam te booba yenent yàlla Noox daf leen a tere woon ne bu fa kenn joteek jigéen nee na Noox mere ko daal di koy ñaan yàlla doom joojee yàlla ñaawal bind ba wala yàlla ñaawal ndox moomee ca jugee ca moom ba mu joteek soxnaam ba mu amee doom ja daal di ñuul ñu wax ne doom joojee mooy Kanaan mi doomi Xaam nga xam ne mooy maam yi nit ñu ñuul ñi ba tey loolu ab version la am ñu ne déedéet Xaam moomu dafa gis baayam di nelaw am ci ay cëram loo xam ne lu warta feeñ luy feeñ la waaye suturaalu ko da koo bàyyi noonu bàyyi ja bam yeewoo daal di koy ñaanal ne ko yow kii daal yal na yàlla soppi am ndoxam doomam yi it yàlla nañ nekk ay jaam ci mbokkam yi nga xam ne ñoo ma suturaal nga xam ne moom bi mu rombee baayam am luy feeñ ci yaramam suturaalu ko ba mbokkam yi ñëw suturaal ko baayam ñaanal ko ne ko yow daal koo jur yàlla na nekk jaami ñii loola waraloon ay doomam ñuul nekk jaami ñii loolu it version la waaye ku ko dégg xam ne li ci nekk ci maanaam li muy tekki rek ab yonent jomb na di waxee noonu ci yëkkatante ci ak boddikonte ci xeet ba tey moo wax ne al imam Abu Jaafar ibnu Jarir nettali na à travers Ali ibnu Zayd ibnu Judaan mu jëlee ci Yusuf ibnu Mahran mu jëlee ci Abdullah ibnu Abbas mu ne xawaari yu yi ñi nga xam ne ñoo toppoon Seydina Isa ibnu Maryam ndax yonent yàlla Isa daf daan dekkal ko dee bokkoon na ci ay karaamaam ay mujizaam bokk di saafara bët yu mënta gis di saafara ndoxum siti lépp lu lottuloon docteur yi ci jamono jooja daal da ko daan saafara di dekkal ay nit ku dee démb ku dee barki démb ñun ñi nag wër ko ne ko yow ñi ngay dekkal nii kat ba ñu faatoo dafa yàggut dañoo bëgg nga dekkalal nu koo xam ne ba mu faatoo yàgg na ñu ne ko ñun daal dañoo bëggoon boo ñu dekkaloon koo xam ne fekke woon na keroog gaalug Seydina Nuux ga mu nett li ñu ci aslëf Isa ànd yeneen yàlla Isa ànd ak ñoom ba àgg ci ab beeñ boo xam ne bu dajaloo la mu daal di jël loxoom tibb ca beeñ ba daal ne ndax xam ngeen kii tëdd fii ñu ne ko yàllaa ko yonentam a ko xam mu daal ne leen Kaab la mi nga xam ne mooy Xaam di doomi yonent yàlla Nuux daal di dóor beeñ bi ci wetam ci yat bi mu yoroon daal di ne jugal ci ndigalal yàlla xom bi iznillah nee na nis tuut
am lu ne bu xet ci bàmmeel bi di jëmmi doomu aadama di fëggu suuf si ci bopp bi fees dell ak béjjaaw. Isa ne ko yow bi la yàlla di alak nii nga alak koy woon mu ne ko déedéet man de bi may faatu wax dëgg jeune laa woon ndaw laa woon waaye bi nga mënee jugal ci kàttanug yàlla dama tiit ci diggante bi laa béjjaaw ci distance bu gàtt boobu rek ci laa béjjaaw ngir tiit dëggal li suñu waroon wax ne yawma yaj'alul wildaanu shiba bis la boo xam ne dana béjjaawloo gone. nee na ñu ne kon yow nettali ñu ci gaalug Seydina Nuux ganam demee woon mu ne leen gaal ga daal guddaay ba mu ngi guddee woon 1000 zira ak 200 mu ngi yaatoo woon 600 zira ñetti étape la woon benn étape bi rab yaa ci nekkoon ñaareelu étape bi nit ñee ci nekkoon ñetteelu étape bi picc yaa ci nekkoon biñ demee ba nga xam ne nag rab yi seeni dem àll bari na yàlla daal di wax yu noo ne ko ñoddil geenu ñey mu ñoddi ko mbaam xuux daal di cay génne mu góor ak mu jigéen daal di lekk sobe soosu. bi nga xamee ne jinax nekk na ci biir bato bi di këj gaal gi ñu ragal mu këj gaal gi ba ndox mi fekk si leen yàlla daal di wax yu noox ne ko dóoral ci diggante yaari bëti gaynde mu fëgg loxoom ci diggante yaari bëti gaynde am muus mu góor ak muus mu jigéen daal di cay génne daal di jàpp janax yëpp daal di leen lekk. nee ñu Seydina Isa daal di ne ko waaw léegi naka la noo xamee ne suuf sépp lab na ndax moom booba mu ngi woon ci biir gaal gi mu ne ko booba dafa yebal baaxooñ ne ko andil ma xabaar li xew ci suuf mu fekk ab medd nee na daal di cay xewlu noox daal di koy ñaanal ne ko yow daal yàlla na la yàlla na toog ragal nee na looloo tax baaxooñ du dëkk ci kër mu daal di yebal pitax mu daal di dem andil ko xobu zaytoon ci ab begam indil ko ab banit ci ay tànkam mu xam ne suuf sépp lab nañ kon mu daal di koy ñaanal ne ko yow daal yàlla na nga am kaaraange yàlla na nga am sécurité moo tax pitax dina ci kër. nee nañu mu daal di ne ko waaw yow yonent bi yàlla bi kii doo ko andi nag mu dem ak ñun ci kër yi comme dekkal nga ko ba noppi waxtaan ak ñun mu ne leen kii amatul wërsëg kii wërsëgam jeex na ci kaw suuf di kii li mu waroon a lekk na ko li mu waroon a naan na ko bu ñëwee ci kër yi amatul wërsëg li mu waroon a noyyi it noyyi na ko. nee na daal di ne ko dellul ci kàttanu yàlla mu daal di delluwaat nekk suuf. loolu it wax la joo xam ne ñu bari nee ñu xarib la Ibnu Kasir mi loolu la wax nee na xarib la lool maanaam hadis la boo xam ne daal mat a taxaw la mu ndoxandeemu la lool.